asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokk télé bi yëpp te di leen siyaara te ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Sëriñ Saaliw. mbokk yi, sama kàddu tey yi mi ngi jëm ci kàddu yi nga xam ne Fallou Galass Syll yëkkati na ko ca foofee mu demoon. xam naa ma am ñaari question yu ma koy laaj ndax dama yaakaar ne moom rek ko mën a dugal ci njuumte li. Sëñ Fallu bu njëkk bi mooy dama yaakaar ne ndax danga fa yóbbu xiif te ñu suurale la fa maanaam ñu suurale la fa ba tax nga wax kàddu yooyu yi nga yëkkati foofu, mbaa kon danga fa yóbbu bor bon la fayal nga salit ca ba jot a waxe noona. waaye dama yaakaar ne Sëñ Fallu bu mu ci mënta doon Cheikh Mouhamadul Mountakha defal na la ko junni yoon ba noppi jëla ngorok doon Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ba noppi yaakaar naa nga war na bokk, ndax wax nga ko sa làmmiñ ci ñi nga xam ni seen kàddu dañ leen diglu, kon nga war na bokk ñi nga xam ne seen làmmiñ day jote ci mboolem loo xam ni lum digle la mbaalum te la. man la Sëñ Fallu dama yaakaaroon ni war ngaa jomm toog ci péncim moo xam ni ndigal Sëñ Muntaxaa dañ koo tëj jafe, loolu war nga ko jomm. ndax ñaara tax ma wax ko, benn ba mooy dañ lay seen ci Xuddaamul Xadiim nga ànd ak ñoom liggéey ba suñu rafet la woon ko lool nag seen kàddu gu bari yàlla ko yàlla ba ca topp mooy dañ laa gis ci Touba ca kanam ñu gis ca nga nuru ku cay sonn lool, ndax noonu lañ ca mën a waxee ndax xamuñ coono ba xam yàlla taxam déet, ndax it mi ngi leer si ndànk-ndànk. kon dama yaakaaroon ni waroon ngaa jomm mu toog ci penc moo xam ne dañoo tëj jëfe ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha lii, loolu waroon nga ko jomm yow ak lu mën doon ci àddina nag. li nga wax say biir waxit ba naan kumpa ak Sëñ Tuubaa dañ na ci lii, loolu moom sax njuumte ku gën a rëy ci say wax jooju amut. man jàpp naa ni ku xam waxin nga waaye ndakate ko dese nga. kumpa ak Sëñ Tuubaa mënta dañ mukk ci mbirum Sëñ Tuubaa ci moo xam ni ki ko nekkal ci kaw suuf mi ngi fi di digle la Sëñ Tuubaa daan digle di tere la Sëñ Tuubaa daan tere ba noppi amul kumpa ki Sëñ Tuubaa. kon kookee lépp loo xam ni digle na ko ku ko def kay amoo kumpa ki Sëñ Tuubaa, waaye ku ko defut yaa am kumpa ki Sëñ Tuubaa. kon foofu yi nga toog ñu am kumpa lan ki Sëñ Tuubaa, kon foofu Sëñ Tuubaa am na fi kumpa. loolu moom na nga ko xam te na la leer, ndax lu toll ni Cheikh Mouhamadul Mountakha lu mu tere lu mu am loo xam ne da leen jox ndigal amut ak tere ci lu baax Sëñ Muntaxaa di mboolem lu baax rek ànd na ca. waaye koo xam ne da koo jox ndigal ngir mu aw ca yoonu wa gën a baax mu lànk ni fëttirlu ni foofee lay jaar, fallu nga fexe ba dem foofa setal ko ti xew ak lu maa def ak lu ma baax baax nekkut ci ndigal ci kii nga xam ni mooy bopp saxaarug murit muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. yàlla na fi yàgg loolu te wér ci barkeb Cheikh Ahmadul Xadim. Fallou Galass Syll man damaa yaakaaroon ni waroo am kumpa ci képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa, amul kumpa diggam ak Sëñ Tuubaa. dëkk bii nga xam ni ndaw lu fi nekk te xelal te dëggal rek doo am kumpa ak borom dëkk bi, waxuma laa ko xalifaam ak ko toog jotaayam te ma te ko sëkk. mboolem ku dul jëfe ay ndigalam ci ñal rek nga jaar ak koo mën a doon ak foo mën a bokk. ñalu yoonu murit nag laa wax, xawma waneen xaal la keneen, ndax mooy ki nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa jiital ci yoonu murit mu jiitu ci. yàlla na fi yàgg loolu te wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. kon Fallou Galass Syll faaw nga xalaataat sa xel mi bu baax te indiwaat ko. man xawma ne la poisonné xawma ne loo dal nii, man kii comme du yow rek, maanaam abiyaas bi rek laa yaakaar ne moo taxaw, waaye moom kàddu gi dama yaakaar ne du yow. koo xam ni kamu yaakaar muy Cheikh Béthio gën koo dégg ndigal moom xam nga xel ni mën nga ko seede ni yaakaar ma nga gis ku jiite mbooloo noonu yi mbooloo mu toll noonu mën a jëfe ndigal toll noonu yi te réewoo ci benn yoon nag, te loolu mooy ak baax. keroog ba mu jëfee ni ay seex ñenn ci ay jigéen Sëñ Mutaar wax daa bàyyi ba ne ko sax sama seex bi la neexee dindi ko. xoolal góog yi woyof ak góog yi mbaax, kii ni moom la topp Cheikh Mouhamadul Mountakha miy digal ko nga xam ne tey bokk na ci ñoom la leen njëkk a metti mooy digal gëm digal Sëñ Saaliw Thioune na ñëw Tuuba. keroog la njëkk am lu leen metti ndax ñoom dañ ne woon Madina Salaam nañ koy denc
ñu yaakaar nañ coow la foofu la yem ndek bañkat yi ñooy continuer ba tey mboolem ku ànd ak bañkat yi nag mooy ànd nga ak ñi nga xam ne ndigal si Muntaxa mosu dina neex loolu moom na leer Fallu man damaa xamut loo daal ay Fallu naan